شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki jullit yi ñëwaat ak yéen ci naafila Sëriñ Suhaybu bu guddi juróomeel ñeenti rakka lay doon rakka bu ne fatiha benn yoon alam nasara qul huwallahu ahad lu ci ne ñetti yoon képp ku ko def yàlla suñu borom dina ko bindal tiyaabay junni aj ak junni xumra te des na ko musal ci ñàkk dolli wërsëgam ak yeneen njariñ yu du yooyu insha allah ñu jox leen dig daje bu suba. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان